salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet RTV Dakar ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax ci topp gi ngeen ñi topp dañuy def vidéo bu gàtt rek jëmale ko ci ngóor si kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci waa PUR ak Cheikh Ahmed Tidiane Youm bi nekk secrétaire général bu PUR te ñu dellusiwaat. am ko leen xam-xam ni tey Cheikh Tidiane Youm boo ko yeewoon guddi ne ko wax ma rek lu dul dëgg dana la PUR n'est pas engagé dans ce combat là. mais comme xas nañ ba joxe seen kàddu xas nañ ba nekk ci coalition bi il faut que ñu def semblant parce que ñun on a des amis yoo xam ne dañoo nekk PUR man j'ai des amis yoo xam ne des amis keus yoo xam ne dañoo nekk PUR activé wu fa. ba ñuy je les ai fréquentés 4 ans. waaw ba ñuy def campagne présidentielle. section PUR bu Dakar Plateau. Sandaga lañ envahir jël Sandaga dem côté Pétavin jóge Pétavin dem côté place de l'Indépendance da ngay xam ne PUR mu ngi ci campagne. waaw ñoom moom ils sont mobilisés. non bu ñu jógee pour campagne da ngay xam ne ñu ngi ci campagne. mais sérieusement le scénario qui est en train de se passer dans Sàmm Sa Kàddu tu vois les jeunes de PUR les vieux de PUR les mamans de PUR di nga leen gis ñu nekk ci lii. yow sa tête yow ki nga bokkal coalition tête de liste bi il rame encore à contre-courant de yéen valeurs yi ngeen di incarner. parce que quand on parle de PUR on parle de nit ku am diine nit ku am respect nit ku am cër ci doomu aadama nit ku yaru nit ku am kàddu gu rafet mais yow coalition bi nga nekk ki nga xam ne moom mooy le leader la muy incarner c'est en contre c'est-à-dire que c'est à porte-à-faux avec les valeurs que tu incarnes. waaw un talibé de PUR di nga ko gis moom muy dugg ci détail yooyu c'est-à-dire que y a un problème boo xam ne ñoom mënuñu ko wax mais da ngay toog ak ñoom wéet bay te le dis problème mu kàddu da leen jiitu ba pare. jërë ngeen jëf mbokk yi yéen a déggandoo kàddu yi nekk loo xamante ne si dafa bari léegi ci boo duggee ci internet bi plateau télé yi muy ñi nga xamante ne si ay manipulateurs la ñu mën a tuddee. ay jaxasekat ak ay yàqkatu xel xam nga kii tey boo déggee kàddoom yi day mel ni moom li muy wax daf ci am lu ko wóor ndax nee na Cheikh Ahmed Tidiane Youm bi nekk PUR ku ko yeewoon ci ay nelaw ni ko ndax nekk gi nga nekk ci coalition sàmm kàddu yi nekk nga ci à l'aise danaan la déedéet ma ne ko ku baax da ngay fen gis nga nit sooy wax da ngay wax lu la wóor te bi ci des mooy PUR nekkul parti boo xamante ne si parti bu tappale la wala def ay njuuj njàcc ñoom lépp lu ñuy def dañ ci ànd ak constant PUR duñu ay tappalekat duñu ay naafeq lépp loo xamante ne si gëmuñu ko duñ ko def yéen nag da ngeen a jàppee ni ngeen mel ak ni ngeen di politiquer noonu ngeen jàppee ñëpp PUR nag du parti boo xamante ne si ay complexe lañ wala ñoo xamante ne si xamuñu fi ñu jëm wala ña fa nekk amuñu xel wala duñu xalaat bépp engagement bu ñu jël bala ñu koo jël xool nañ ko xoolaat ko rawatina kilifa yi nga xamante ne si ñoom ñoo seq parti bi kon du ñu parti boo xamante ne si dañuy làmbatu li ñuy def wala dañuy dugg ci mbir ba ci biir ñu am ci regret wala boo gisee muy wax ne da ngay jàpp ni ku sérieux la ndax li muy argumenté na ay kàddu leen fa bàyyi yooyu yëpp jaxase xelu nit ñi la PUR sàmm sa kàddu la ñu bokk dañ ko confirmer wax ko bu delloo ci wàllu campagne xam nga campagne élection législative ak élection présidentielle bokkut te yaakaar naa PUR élection yii passé nga xam ni élection présidentielle la képp kuy wax campagne boo génnee gis nga campagne bi ñu campagne amuñ ci tappale ñoom seen liggéey amul tappale wala di def ay naqasaale ñoom xamuñu loolu élection yi nga xamante ne si nag dañ ko bokk ak ay coalition xamoo naka la ñuy organiser woo ak seen campagne naka lay demee bul profité ci loolu naan PUR ku gis ni ñuy doxalee nga xam ne ay dama am ay xarit nekk PUR yëpp ay fen la bàyyi leen xelu nit ñi ngeen di jaxase su ngeen toogee di wax seen i wax leen seen i wax te ba ñu dugg ci xelu nit ñi parce que li ngeen def nii yëpp yéen a ko tey xam ngeen bu baax a baax li ngeen di def pour manipuler yenn nit yi ñu naan ay PUR kay li ñuy def dañ koy regretter PUR amul lu ñu regretter ci lu ñu def PUR def lu ñu def xam nañ ko ba lu ñu def dara dañ ko natt mesurer ko bu ñu fi wax ay affaire valeur ñun kenn duñu jàngal affaire valeur PUR xam nañ lan mooy valeur ñi ngay jàngal valeur mooy ñi nga xamante ne si dañoo waxoon ni du ñu jël transhumant gis nañ tey transhumant bi na mu fa mel ñi nga xamante ne si dañ fa dégg woon ay dige yoo xamante ne si bi ñu ñëwee dañ caa génnaat nanguwoon ci sax nga ngi yàbbi ñooñu ngay dem nga wax leen ay valeur
ak ñi nga xamante ne si tey jii ñu ngi fat ay sàcc ñi saaga nit ñi di manipuler nit ñi di fenal nit ñi di sosol nit ñi ñooñu ngay dem nga jàngale lan mooy valeur mais pur kenn du leen jàngal lan mooy valeur ak naka lañ war a doxee ak fu ñu war a doxee pur lu ñu def xam nañ ko bu baax amuñ ci benn regret. c'est-à-dire nag dafa am ñoo xamante ne si leen yóbbu ci politique ak li ci yóbbu pur bokkut. pur ñoom amuñ lu ñuy daw bay daanu li ñuy def dañ koy def ak seen conscience tranquille ndax ñoom askan wa leen tax a jóg ñoom réew mi leen tax a jóg seen poste taxu leen a jóg wala di manipuler ay nit loolu taxu leen a jóg. bàyyi leen seen jaxase yi ngeen di def li nga wax ku baax ñu delluwaat ci rek li nga wax du dëgg da ngay fen pur ànd bi ñu ànd ak coalition sàmm sa kàddu dañ ci fier dañ ko gëm te ñu ngi def liggéey bu am solo ñu ngi def seen i campagne lépp lu ñu war a def en tant que parti ña nga ca di ko def ñu ngi jéggalu ñëpp ci kàddu yi dafa tolloog nag li ñu wax rek lépp lu ñu gis nit génnee ko ci internet bi wax ko dinañ génn tontu la parce que jaxasekat yi dafa bare ñi nga xam ne dañuy yàq xelu nit ñi dañoo bare pur tey la gën a bokk ci coalition bi seen engagement amuñu luñ ciy regretté ñu ngi ci ba jeex parce que loolu la ñu gëm te ñoom duñ def lu ñu gëmut duñu complexe bu kenn di topp ci kenn ku ñu gëmul wala ñuy nekk ay parti yu baale ma pur parti bu organisé la ñu constant ci li ñuy def lañ jërë ngeen jëf ñu leen di jaajëfal di leen wax ni ngeen wéy di abonné rek ci seen chaîne bi di RTV Dakar ba beneen incha allah jërë ngeen jëf. Galak diaspora bi assalamu aleykum Serigne Omar Fall waaw Serigne Omar Fall di ku yàlla baaxal mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan moo xam kurus ba ci wàllu bind di joxe ay sangat yu yéeme lool moom Serigne Omar Fall yéen bëgg saxaara jokkool ak Serigne Omar Fall yéen bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection bayri ak cat ba ci yéeme am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool ba ci góor gi bëgg soxna mu teko lool gaaw leen seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit kii wut liggéey mu jafe ko ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool ki am aaji bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall ba ci wàllu gàllaaj am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool jaaru Serigne Omar Fall doo ko gis feneen ak yi garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy moom Serigne Omar Fall di ko yàlla baaxal mu géeju lool ci xam-xamu asraar gaaw leen jokkoo ak moom génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare seeti leen ko gaaw nattal seen dundu téléphone am di 78 566 35 79 ma bamtuwaat numéro Serigne Omar Fall 78 566 35 79 ak Serigne Omar Fall seeni jaaxle jeex na seeti leen ko gaaw ca ngët ci wàllu ubbeeku muslaay ak protection bay rek cat ba ci yow mi am faru rab jigéen bu bëgg borom kër mu jafe gaawal seeti Serigne Omar Fall góor bu bëgg soxna te fu mu làmb mu dëgër gaawal seeti Serigne Omar Fall ba ci ki bëgg tukki mu jafe ko wàllum kayit jafe la lool ba ci kiy wut liggéey te fu mu jug bu ñu ne ko du fii seetil Serigne Omar Fall tawat bu la jaaxal yéen bëgg ku la dugal xalwa gàllaaj ndongo ba ci jaaroo ci Serigne Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn ma bamtu ko numéro mooy 78 566 35 79 Serigne Omar Fall seen njàqare jeex na.